bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulilah mbokk yi del siwaat nañ yoonu ñaareel ci bind yi nga xamante ni bind yu bari la ñu mën koo jëlee mën koo jëriñoo ci saa yu mag yi nga xamante ni moom mooy suratul Ixlaas. Kon li nga xamante ni moom moo ci jiitu ci bind yi mooy tawxiid, wéetal yàlla am gu mu am solo ak jiitu gu mu war a jiitu lépp am gu mu am solo ak jiitu gu mu war a jiitu lépp ndax mooy li nga xamante ni boo xasee baax lépp baax na waaye boo xasee bon dara mënta baax. kon li yàgg war a jiital ci mbiram mooy xam yàlla boromam ak wéetal ko ci ak jaamu ba bala ngaa góorgóorlu ci jaamu njëkk la góorgóorlu ci wéetal yàlla sa borom ba nga xam yow wéetal nga ko ba lépp la jaamante moom rek mooy tax nga door a farlu ndax jaamu koo xam dafa ànd ak jaamu ku dul yàlla loolu yàlla bëgg ko yàlla du nangu jaamu dooga bal loolu day yàqu jaamu sax nag ndax yow tamit sax yàlla jalla wala wax na ni ki nga xam ni moom dafay bokkaale yàlla ay jëfam jëf yi day daal di yàqu te bokkaale yàlla mooy yàq tawxiid moom mooy li safaanoo ak tawxiid kon jàng na farlu bu baax a baax ci wéetal yàlla boromam waaye tam wéetal ko mënta am jur nag dafa fekk nga xam yàlla mooy kan ak lan mooy yàlla ndax léeg-léeg dañuy jaawale mbindeef ak ki nga xamante ni kii mooy yàlla wala ñuy jaawale melokaanu yàlla di ko jox koo xamante ni kii mbindeef la wala sax ñuy def loo xam ni yàlla lañ ko war a defal nga gis ñu koy defal keneen ku dul yàlla la ko waral nag la gën a bari mooy ñàkk a xam sax lan mooy yàlla ñàkk a xam yàlla lan mooy ay melokaanam ñàkk a xam sax lan moo di ak jaam moo tax tawxiid day ànd ak xam-xam loolu sax la yàlla wax yàlla dafa wax fa'lam annahu laa ilaha illa allahu wastaghfir li rabbika maanaam da laa ilaha illa allahu looy xam la njëkk muy doon looy fas ci sa xol ndax li ngay fas da nga xam xam li nga fas lan la ngir lépp lu nar a juyoog moom nga xam ne lii boobu jël boobu teg la façon waaye nga jëkkee rek fas dara yóbbu xamul lu mu loola mën naa am ay jaxas mën naa dem ba wadde sax lu yëg ne wadd ndax xamoo da nga yoroon lu mu wala ñu soppil la ko wala sax mu réer waaye li ngay fas da ngay xool ba xam kon laa ilaha illallah bu njëkk dañ koy fekk nga nekk loo xamante ni da nga koy xam kon xam-xam mooy jiitu li nga xamante ni bii mooy pas-pas bi wala moo koy lal waaye tam xam-xam itam mooy lal li nga xamante ni moo di ay jëf kon ki bëgg a wéetal yàlla faw rek mu jàng ba xam lan ba xam yàlla xam ay turam xam ay melokaanam xam itam ay jëfam bu doon jàllee mu xam lan mooy ak jaam ndax ñu baree bari kët ñi ngi jaamu ku dul yàlla te yëguñu ko ñàkk xam ngaa tax ñu bari ñi ngi melal ku dul yàlla melokaanu yàlla te mën naa yëguñu ko lu ko waral ñàkk xam nga kon nag nit ki su bëggee wéetal yàlla faw nag mu nangoo jàng li nga xamante ni mooy diineem ndax li nga ne laa ilaha illa allah mooy du amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla ñuy waxati ne nekk ngay julli di jàng fatiha di wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla yow dong la di jàmm yow yàlla te yow dong la ñuy sàkku ndimbal léegi nag bi nga nee yàlla yow dong la di jàmm ba nga fa jógee da ngaa war a dem xooli lan moo di jàmm nga xam ne lii ak jàmm la lii ak jàmm la kon nag du ma ko defalati kenn ku dul yàlla ndax man loolu laa gëm loolu laa si loolu mooy li jaadu ci ab jullit nga dem jàng lan moo di jàmm ba nga xam ko nga ne lii yëpp ay jàmm la kon lii yëpp du ma ko defal kenn ku dul yàlla ndax man loolu laa gëm loolu laa si loolu laa gëm te mooy loolu mooy laa ilaaha illallah te loolu laa sañu mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin loolu ab signature la mbokk yi dañu bàyyi iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ab signature boo xam ne li nga sañe mooy yow doo jaamu kenn ku dul yàlla léegi dafa bëri ay xeeti jaamu yàlla yoo xam ne nit ñaa ngi koy defal ku dul yàlla te doo xam tax
ba ca gën a siiw nga xam ni moom moo gën a bari mooy di ñaan ku dul yàlla di ñaan ku dul yàlla loolu ku koy def yaa ngi jaamu ku dul yàlla te loolu bokkul ak li nga gëm bokkul ak li nga sañee parce que ñaan ak jaamu yàlla bal mooy jaamu yàlla gi bal moom sax moo rek jaamu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko waxee nee na ad-du'aa huwa al-ibaada nee na ñaan mooy jaamu yàlla rek bëri na ci alquran sax ay yeneen barab yoo xam ni yàlla dafay wane ni sax nag jaamu ñaan rek la faram moo rek jaamu bu ngeen xoolee ci njàlbeenu suuratul Ahqaaf yàlla dafa wax ni wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyamati wa hum an du'aa'ihim ghaafiluun maanaam yàlla ni ki gën a sànku gën a jàdd yoon gën a réer mooy ki nga xamante ni man ngay ñaan ku dul yàlla bu amee soxla soo xam ne yàlla rek moo ko mën a faj moom du ko ñaan yàlla ma ngi koy ñaan keneen koo xam ne du yàlla te yàlla ne kooku muy ñaan de du ko mën a wuyu ba faaw ba yemal ko bal ka nga xam ne moom la ñuy ñaan sax kooku yëgul sax ñaan wa hum an du'aa'ihim ghaafiluun yàlla teg ni bu yemal qiyaamee ña nga xam ne ñoom lañ doon ñaan dañuy doon ay noon ca ña nga xamante ni ñoo leen doon ñaan wa idaa hushira nnaasu kaanu lahum a'daa wa kaanu gis nga luñ topp wa kaanu luñ topp xol wa kaanu bi ibadatihim kaafiriin yàlla waxul bi du'aa'ihim waaye bi ibadatihim kaafiriin te jaamu dañ leen doon jaamu dañ koy wedd ni ñun kenn dawul jaamu te jaamu ko mooy ñaan ka rek kon ka ngay ñaan te du yàlla yaa ngi koy jaamu te loola dafa bari lool ci réew mi doo xam lan moo tax mu bari te ko xam sax ndax da nga xam ni ñàkk xam nga ndax kenn doo xam ne lii ak jaamu la ba noppi nag xanaa nga ne da koy defal keneen ku dul yàlla loolu moom ak kéefar kon nañ farluwaat bu baax a baax ci li nga xamante ne bii moo di am jàng diine waaye tam jàng ak jaamu mooy lan ndegam yow ci sa bopp yow ab jaam la kon yow mën nga ko lu ne ba mu des ak jaam ndax yow ci sa bopp yow loolu nga te loolu moo tax yàlla bind la loolu moo la bàyyi ci kaw suuf kon nag yow loolu yow loo umpale lu ne mën naa doon lu ne ba mu des li nga xamante ne yow moom nga ak yow loolu mooy sa liggéey loolu moo tax yàlla sàkk la loolu moo la bàyyi ci kaw suuf te may nga jaamu ko kon war ngaa ràññee ni kon ñaan ak jaamu la ñaan benn la ci des na yeneen yu bari yoo xam ni nit ñaa ngi koy defal pour yàlla te mu nekk ay jaamu yoo xam ni yàlla donc moo ko yeyoo yàlla donc lañ ko war a defal moo xam jaamu yàlla bu ñuy def la bu ñuy ñaan moo xam ñaan wala jaamu yàlla li nga xamante ni moo di jaamu yàlla xol ndax xol tamit yàllaa ko moom yàlla nga war a gën a bëgg ci sa xol ci ku ne waaye wóoroo am leneen looy bëgg di ko tollaleeg yàlla ci sa xol wala sax yàlla gën a wala loola gën a la yàlla te léeg-léeg ñun xamuñu li ci xol yi te jéemuñu koo xam waaye léeg-léeg nit ki li muy wax ci ay làmmiñam day wane la nekk ca xolam ñu bare li ñuy wane ci seen xol ak ci seen li ñuy wane ci seen wax ak seen jëf mooy ni am na keneen ku leen gënal yàlla wala am na leneen lu leen gënal yàlla wala am na loo xamante ni moo leen gënal ngërëmal yàlla ak àjjanaam loola gis nañu fi lu bare loo xamante ni ay nit la ñuy wax ak la ñuy def la muy tegtal rek mooy kon am na ku leen gën yàlla te loola yàlla nee na kat ñi gëm yàlla mën nañu noona yàlla nee na wa mina naasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbuunahum ka hubbillah yàlla nee na am na ci nit ñi ñoo xam ni